jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. waaw dégg ngeen li Abass Fall wax Abass Fall nee na partagé leen ñun waa diaspora bi lii lañ mën a jàpp ci xeex bi di leen yónnee ay vidéo ñëpp di ko partagé na mbokk yëpp ku ci nekk boo gisee sa vidéo morom partagé ko Abass Fall nee na demain le gars yi war a dem pour siéger pour ñu jàllale loi bi bu loi bi jàllee rek defoon nañ ko fi Ablaye Wade lu ñu mayul woon Ablaye Wade waruñu koo mën a may ki nga xam ne mooy Macky Sall lii Benno Bokk Ba Yaakaar seen député yi ak député PDS yi kenn waru cee siéger kenn waru cee génn kenn bu ngeen leen jekkoo def leen naka su dul noonu parce que li nekk ci réew mi ñoom ñoo ko taal duñ ci génnee noonu ñoom ñoo taal réew mi ils vont assumer leur connerie donc may ñaan képp koo xam ne kii xam nga fu député APR nekk xam nga fu député Benno Bokk Yaakaar nekk député PDS nekk siégé leen fa bu jaree ñu fanaan fa ñeen fanaan fa mais ñoom assemblée waruñu faa dem suba gis nga xeex bi commencé nañ ko nag gis nga président Ousmane Sonko lu mu doon wax ne bu ñu ko tàmbalee nañ ko terminer lii nag occasion bii c'est une occasion en or te waruñu koo raté bii mooy génne président Ousmane Sonko ci kaso bi bii mooy libérer prisonniers yi ci kaso bi bii moo war a yóbbu laabi siina Macky Sall tant que egguñu suñu objectif bu ñu bàyyi ñun nag danañ ci jàpp ñun waa diaspora comme niñ ko mënee jaa ngeen jëf